nañu leen yombalal liggéeyu jàmbalal. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaat ñëpp di tàmbalee ci nuyoo bi di nuyu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal mboolem xalif généraux boo xam te ne yaa ngi ci biir réew mi ñu ngi lay nuyu di lay ñaanal suñu borom kattanal la ba sa liggéey maam bi nga xam ne danga ko sumb yàlla kattanal la nga mën ko yeggale ci jàmm ak salaam ñu ngi nuyu waa Xombol yëpp nag di tàmbalee ci nuyoo bi di nuyu suñu ñaari imam yi suñu leen nuyoo rek mën nañoo yóbbaaleel waa Xombol yëpp mooy imam Sarr ak imam Pape Ndari Ndiaye ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di nuyu aussi le premier magistrat de la ville de Xombol monsieur Maguette Boye ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem conseil municipal yëpp ñu ngi leen nuyu bàyyiwul kenn. ñu ngi nuyu aussi te mboolem ñi nga xam doon nekk ci kujje gi politique bi bàyyiwul ci kenn di tàmbalee ci di nuyu monsieur le maire Mamadou Lamine Gueye di nuyu monsieur le maire l'ex maire de la commune de Xombol Pape Mboup di nuyu mboolem conseil yi nga xam ne ak autorités yi ak ñi nga xam ne ay collaborateurs ay proches la ñoo ko daan gunge ñëpp ñu ngi leen nuyu di nuyu aussi docteur Diagne bi nga xam ne moom moo féete fële ca geneen langue yi ñu ngi leen nuyu yëpp di nuyu ses collaborateurs ses proches. bu ñu jugee ci loolu nag fàjje ñi nuyu mboolem ñi nga xam ne aussi man ak ñoom ñoo bokk tey plateau bi muy monsieur Adama Diop Dia ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal ci teewaay bi ci déplacement bi jafe woon na loolu nag mais alhamdulilahi rabil alamina di nuyu papa bi nekk ci ordinateur bi nekk ci régie bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Fadien chéri Demba Ngoy ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di wax ni ñi ngi kontaan tey nag yàlla def na ñu ñëwaat suñu numéro 2 de l'émission Cëslaay li xam ni dafa nekk concept boo xamante ni ay ndaw ñoom ñoo toog xalaat ko ñuy nag nan koy defee fii ci Xombol Link di ko partagé nag ak képp koo xamante ni doomu Xombol nga ndax képp koo xamante ni nag doomu Xombol rek bokk nga ci émission bi am nga part de responsabilité ci émission bi monsieur Diop maa ngi lay nuyu ginnaaw mun la dalalee ak jàmm ak salaam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci Xombol Link. salaamaaleykum Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ngi nuyu waa Xombol gëpp di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu kilifa administratif yi nekk Xombol yëpp di nuyu suñu waa koñ waa Kër Makod di nuyu suñu waa famille di nuyu suñu képp koo xam ne daal moo ngi si tàtt aujourd'hui sur Xombol Link di leen ziar bu baax di leen jox leen wàccuwaay. jërëjëf monsieur Diop Dia comme ni ñu koy waxee ci présentation bi ci nuyoo bi yàlla na yàlla nangu ñaan yeeg yëpp xam naa nag dégg ma may tuuti rek ma am ay quelques kàddu yu ma jàllale foofu ndax yàlla dafa def émission Cëslaay dafa am ay partenaires yoo xam te ni chaque émission dañu ciy gunge yombul nag nga fii ci Xombol yi su ma juumal c'est une première fii ci Xombol Link la amee gis ñu am émission am ñaari partenaires yi nag dañoo xaw a nuroo tur monsieur Diop xam naa bi njëkk nag mooy Al Amin Bache nekk fii ci Xombol xam ni sunu frère As Ndiaye moom mooy le président moom mooy coordonné lépp foofu noonu ci Xombol Bache di wax waa Xombol ni leen képp koo xamante ni rek bëgg nga bâche décoration bâche bu am climatiseur yu sedd bâche bu am ventilo yu sedd guy bâche boo xam ne tapis rouge am lépp ñu équipé ko ba am rafet booy def réception wala nga def ngénte wala événement boo xamante ni rek événement jàmm ak salaam rek boo ko soxlaa rek ak événement bu mën di doon rek ndax ci jàmm la ñuy dox ñu ngi lay wax ni la demal kaaw ca Al Amin Bache mi ngi nekk fële ca Ngandiol gérant bi ñu nekk as nag téléphone am moo nekk 77 319 86 88 wala 70 761 83 21 képp koo xamante ni rek bëgg nga ko joindre rek bu la neexee boo ko jotul sax boo woowee waa Xombol Link ñu jox la coordonnées yooyu su ko defee nag événement boo am rek mën nga fa dem beneen bi nga xam ni moom mooy sunu partenaire muy Maguette Niang dëkk ginnaaw raay ñu koy woowee Al Amin Bijou entreprise am ñu ngi nekk super collection des bijoux haut de gamme adresse bi mi ngi nekk Dakar Sandaga rue Paul Hall mu am nag xam naa nag moom réew bi moom moo anglais la ndax Paul Hall loolu moom xam naa ginnaaw bi moom yaa ma gën a xam moo boobu moom day defar ay jaaro xale di defar aussi di jaay or di jaay ay bijoux di jaay lépp loo xamante ni rek dafay bokk ci lu ñuy takk loo xamante ni day indi taar ci góor ak ci jigéen ndax boo amee sa tout tànk sax fekkee da nga ko bëggal sax chaîne sax bu la neexee boo woowee Maguette Al Amin Bijou boo ko woowee ci 78 475 80 31 wala nga woo ko ci 76 945 53 45 boo ko ci woowee di nga ko jot wala soo ko woowee jotoo ko rek boo wootee ci Xombol Link dinañ def le tout ba nga mën a jot ko te dafay liggéey à distance ndax man mi ngi Dakar mais doomu Xombol la dëkk ginnaaw raay lépp loo xam te da nga koo soxla soo ko woowee rek mën na yàlla mën naa def mën na fexe ba nga jot ci te dina la ci accompagner ak garantie boo xam te ni bu
wóor lay doon kon loolu moo nekkoon partenaires yi nga xam ne ñoom lañ bëggoon a jàllale di invité waat yeneen entreprise yi nga xam ne dañoo nekk xombal yëpp di leen tàllal loxo di wax ni émission Thiès-Live bi ñun ñëpp ñoo ko moom képp koo xam te ne am nga sa produit nga bëgg ñu jaayal la ko ñu ngi ci invité su ko defee boo ñëwee ñu mën a partagé doo ak lépp teguñu kenn lenn loo xam te ne lu métti lay doon ndax nous sommes à xombal te xombalité boobu la ñuy dund ginnaaw bu loolu jàlle monsieur Adama Diop maa ngi lay nuyuwaat baax a baax di rafetlu nuyoo bi nga def di la laaj tey suñu la doon laaj kan mooy Adama Diop Dia tey lan lan mën a wax. Cheikh Ahmadou Bamba bon bu ma doon wax kan mooy Adama Diop Dia dama naa fii laa dëkk Xombal juddoo fii juddoo Kër Makot yaroo Kër Makot màggee Kër Makot jàngee école 1 en face gendarmerie jóge fa dem Sène Koumba Diagué bi ñu jàngee Sène Koumba Diagué yàlla def ñu am BFM période boobu Xombal nag amagul woon lycée ñu def lycée Tivaouane def fa seconde première jóge lycée Tivaouane parents yi xool ne jàng Dakar moom moo gën parce que à période boobu tous nos frères baay ak yëpp ñoo woon à Dakar sama mag yëpp ñu xalaat ne jàng Dakar moom moo gën ñu transféré ma Dakar au cours privé ma ñëwee Sall ma def foofu terminal am bac commencé tuuti fac PC pendant quelques mois yàlla def ma defal ay concours yu bëri ESP bokkoon ci ENSA bokkoon ci SMT école supérieure multinationale télécom bokkoon ci moo amoon opportunité de choix sur plusieurs concours yoo xam ne defoon naa ko yàlla defoon maa ngi wax même groupe ma choisir dem def SMT lu taxoon ma defoon choix boobu parce que sama famille ñëpp dans le secteur du génie civil la nekkoon donc ESP bi commencé woon naa quelques cours sama yàgg ma ne non garaawul ma dem def SMT dans de ma chance changer de métier ma def SMT école supérieure multinationale des télécommunications bu ko jógee SMT am fa boobu système LMD amagul woon DTS moo ko moom ak IGTT ma def DTS diplôme de technicien supérieur en télécommunication boo fa jógee 2002 ma def intégré benn entreprise bu ñuy wax TADEX Télécom Afrique Distribution en ce moment am na suñu benn mbokk xombal waa bu fa nekk Abdelkader Gueye foofu la nekk comme chef de projet man chef de projet laa fa nekkoon comme ni fa nekk nii en ce moment nii boo jógee TADEX dem defee cours du soir MIT benn école bu nekk Dakar bi formé ay ingénieur ay kii ma def formation am suma diplôme ingénieur en réseau télécom et informatique donc yàlla def ma intégré Sonatel en 2006 intégré Sonatel en 2006 sama première poste nekk Touba ma def quelques années ensuite ñu affecté ma à Dakar à la Médina ma nekkoon fa comme intervenant technicien d'intervention sur la partie entreprise ainsi de suite quoi jóge si loolu ñu demee sama première poste chef de centre de Matam ma couvrir woon les trois régions la ville de Matam Podor et Bakel pendant 2 ans revenir à Touba mu nekk sama deuxième fois bi ma revenir à Touba en 2017 nekkaat fa chef de centre Touba bi loolu weesoo en tant que chef de centre Touba ñu affecté ma un an après ma dem Dakar occupé mu poste su chef de centre nekk Guédiawaye Rufisque jóge fa ñëw Thiès ñu créé benn service boo xam ne nii may ñëw Thiès boo xam ne da doon centraliser activité yu bëri au niveau de Sonatel mu doon wax MFA maintenance transmission et affaire système internet c'est un peu des termes techniques mais soo nekkoon seen service boo xam ne dafa coiffé beaucoup d'intervenants yoo xam ne dañoo nekkoon partout au Sénégal ma jógee foofu pendant 2 ans mu nekkoon service bi gënoon a métti nag Sonatel moomul sax mooy bi gën a méttoon Sonatel donc gars yi bëgguñu woon ay nit ñu bëri fa toog dafa yàgg trop donc ma jógee fa ñu affecté ma comme chef de centre Saint-Louis Louga ma géroon la région de Louga ak une partie de la région de Saint-Louis jusqu'à Dagana yàlla def au mois de février ñu def benn réorganisation ñu boole les 2 centres de Diourbel ak Thiès ñu dénk ma ko en ce moment ma nekk le chef de centre de Thiès basé au Thiès ma gérer les départements les 2 régions la région de Diourbel et la région de Thiès mu ko fait Mbour Thiès Diourbel Touba et Darou Moussi donc loolu mooy sama parcours professionnel. Merci beaucoup macha allah ci parcours bi jàpp naa ni xawgal loi yu bëri xamu suñu woon a xam loolu ci yow di la ci jaajëfal di wax ni yéen ndaw xawgal yi référence mënul weesu grand bi macha allah ndax ku déglu parcours am ni mu ko waxee rek war a xam ni référence moom mënu ko weesu grand ndax da nga mus a bokk bi ngay nekk ndaw ci mouvement associatif yi nekk Kër Makoto wala ci nawetaan da nga ci bokkoon wala da nga daan ànd ak ñoom ci lu bari ndax loolu mos ko koo def.
waaw Cheikh Ahmadou Bamba loolu lu am la parce que man ba nekkee élève avant tout dama doon football Kër Makor cadet laa football comme cadet jógee Kër Makor football fa comme senior yàlla def bi may football peut-être man eggaloo ma sama parcours sportif lu bëri parce que bon yàlla def en 2000 te boobu maa ngi am ay 23 ans yooyu tout juste commencé dugg sur le monde professionnel donc ci laa arrêté football bi mais bi may nekk tamit bokk jëm l'ASC bokk jëm ñu joxoon ma fa ay responsabilités yu mag a mag a mag ak lu tax ñu jox responsabilité man dama bokkoon sama génération ñi nga xam ne ñoo gën nañ ma ñoo njëkk a monté senior à l'âge de 18 ans ma digg suñu premier match jox ma capitaine de l'ASC bokk jëm mu nekkoon ak grand cheikh mu nekk benn responsabilité bu rëy rëy ma nekk capitaine de l'ASC bokk jëm géré ko pendant des années peut-être suñu parcours professionnel dab ñu mënatu woon continuer football nawetaan ñu bàyyi nawetaan en 2001 xanaa bàyyi nawetaan bi loolu weesoo mu bàyyee nawetaan en 2001 de 2001 ba nii ma lay wax nii je fais partie des membres les plus actifs de l'ASC Bokk Jom donc en termes participation accompagnement boobu ba léegi ñoo ngi ci 2001 ba léegi ba ñu ngi si 2023 parce que 22 ans ba léegi ñu ngi si l'ASC Bokk Jom di ko accompagner. ah macha allah. donc en plus de cela j'ai fait partie de l'ASK commission sportive laa bokk depuis 2018 ba léegi man ci ba Lamine Sarr nekkee président ba léegi on l'a accompagné donc di liggéey ak ñoom après Cheikh Fall Mbaye la woon après Lamine Sarr di ko ñaanal yàlla xarit ba jënd Cheikh Fall Mbaye après en ce moment Jamil moo nekk le président de l'ASK donc en tout cas boobu ba léegi tamit ñoo ngi leen a accompagné di dem réunion di participer sur ces activités sportives. merci beaucoup accompagnement boobu moom xam naa ci dara parce que bokk naa ci ñi nga xam ni aussi ñi ngi accompagner aussi l'ASK grand bu loolu lépp jàllee dañu gis ni aussi actuellement tey après 22 ans yi nga xam ne accompagner nga ko ASC Bokk Jom muy sa quartier bi nga xam ne foofu nga màggee fa nga juddoo tey nga ñëwaat jëlaat sa loxo dugalaat ko foofu ñu gis ni nga taxaw benn association bees bu tudd ASEC ay ndaw yi Kër Makor nag yu bëri dina ci accompagner ñu bëggoon xam tey internet yi mën a xam lan mooy ASEC ak la création de l'association dañu gis ni association bi ñu ko créé ba pare dañu gis dafa transcender ñaari quartier nan nga mën a def ba association bi transcender ñaari quartier yooyu. ok bon association bi avant tout tax ñu créé ko avant peut-être muy ñëw si le nom doon nekk si benn quartier muy quartier Kër Makor ñu xool na quartier Kër Makor dafa am 2 ASC mooy l'ASC Bokk Jom ak l'ASC Rakab parce que une partie de l'ASC de plateau lépp si Kër Makor la bokk mu nekk 2 ASC ñu ne ok certes y a les ASC et ñun suñu objectif mooy le développement de Kër Makor donc bu nee le développement de Kër Makor mooy tout le quartier de Kër Makor ñu ne aussi dañ ci fixer un objectif premier mooy le développement de Kër Makor donc ça concerne tous les 2 ASC ñu ne d'accord ok ASC yi am nañ fi mais ASC ils sont limités ils sont c'est une association sportive et culturelle donc ils sont sur le sport et la culture you know d'accord loolu c'est bien en plus de ça la municipalité activée les conseils de quartier ñu ne d'accord les conseils de quartier sont là mais les conseils de quartier aussi sont limités ak ce sont des représentants de la municipalité dans le quartier ñu ñëw ñu ko composer les conseils de quartier moom mooy le chef de quartier les élus locaux et les notables donc bi ñu falee conseil de quartier Kër Makor mu am ay quelques mois non tout le monde n'est pas présent il a fallu ñu dugg si nit ñi expliquer leen ni leen dafa am lu ko tënk conseil de quartier bi moo tax ñëpp mënuñoo présent ñu bëri gis ñu seen bopp xalaat naa peut-être dafa am ay privilèges yu jox ñu naan ainsi de suite ñu ne non non ñun kon notre objectif mooy de rassembler pour le développement de Kër Makor nag wut benn kuréel koo xam ne nii mooy rassembler tout Kër Makor donc les 2 ASC comme Kër Makor fi commencé Ndiobantaay ba Kër Sëñ Maaso ñu ne boobu lan wax réfléchir ci def ci ay révision rencontre ci ay nit ñu bëree bëri ñu ne ok ñu def amee ñu ne nag def benn mouvement tudd am association ñu tudd ko ASEC ASEC c'est l'association pour la citoyenneté et l'émergence de Kër Makor. ah d'accord. donc loolu si A bi c'est association C bi citoyenneté émergence K bi Kër Makor. mooy sa ASEC quoi. ASEC oui. dañu gis ni Lacoste yi ngeen soloon la fois passée bi ñu fa ñëwee moom ci dañu gis logo bi ngi nekk ci quoi te ñu bëri xamuñu woon association bi comme. ci voilà loolu mooy association bi boo gisee si biir bi association bi ñaar nit jàppoo la. dañoo bëgg waa Kër Makor gëpp ànd jàppoo. pour que vraiment d'ici quelques mois wala d'ici quelques années
ñu xam ne vraiment beneen visage dañuy gis Kër Makor visage bu bees tàkk Kër Makor nekk bokk si quartier yi nga xam ne nii vraiment ku fa dugg xam ne am na changement. ah c'est bien ci biir ci loolu sax on s'en profite ñun aussi ñun waa Khombole Link ñu gis ni ñun activités yi ngay def yëpp ñun day ñëw di leen couvrir ñu doon leen tàllal loxo di leen solliciter nan lañ mën a def ba am benn sponsoring ñun ak yéen collaboration boo xam te ne direct lay doon xam ne activités yooyu defet rek jëlatul ngay jël sa téléphone di ñu woo dañuy ñëw rek couvrir la suñu paree jël suñuy affaire ñëw defar ko dugal la ci réseaux sociaux yi est-ce que vous êtes prêts à faire cette collaboration. waaw comme ni ma la ko waxoon la fois passée bon bu ñu ci waxtaan xam nga jotoon nañu ci waxtaan ak yow tuuti quoi on en a discuté ak ñi nga xam ne ñoom ñoo composé ASEC ils sont favorables sur cette proposition. Peut-être les modalités moom moo ci des. On va prendre quelques membres de l'ASEC ñoo discuter ak yéen pour voir comment on peut les réaliser ensemble. Il y a pas de souci. D'accord kon madame la directrice yaa ngi dégg loolu après nañ ci dox su ko defee ñu woo ko mu envoyé ñu mën a discuter ci modalité yi après ñu finaliser moom ñu mën a gën a avancer bu baax. Grand merci beaucoup ci question boobu ak aussi ci association boobu xam taxawal ngeen ko Kër Makor ñu gis ni ñu ngi dox bu baax ngeen bokk ci parmi les meilleurs yi nga xam ni conseil de quartier yi gën a actif ci Khombole. J'ai vu ça un jour le maire di leen féliciter di wax ni bokk ngeen ci ñi nga xam ni ñoo gën a actif ci conseil de quartier di talal loxo wa yéen conseil de quartier yëpp rek ñu gën a actif waat su ko defee taxawaay boobu suñ ko gisee ci ñeen rek dinañ leen mën a xëcc fii ootal leen suñu site bi di Khombole Link ñu mën a toog wax seen xalaat grand bu jógee ci loolu ma ciy nuyu bu baax Amza Ndoye di koo xamante ni aussi dafay dañ koy la lion du maire Magay Boy moom ngeen bokk koñ mu ni mi ngi rafetlu bu baax démarche bi ak booloo gi ngay boole waa Kër Makor non seulement sax ndaw ñi ni la joxe loxo loolu daf ko neex moom mooy wax ni ma dañu gis ni da nga organiser 2 tournois consécutifs des éditions yoo xam te yëpp réussir ñoom ay ndaw lan dañuy laaj ndax say fonds propres nga koy defee wala y a quelque chose boo xam te ni derrière parce que si question boobu man ñu bëri laaj nañ ma ko. waaw Cheikh Amadou Bamba question boobu tamit dinañ ci sawar a répondre parce que képp koo xam ne dëgg na Kër Makor di yëngatu si ASC Bokk Jom xam ne depuis plus de 15 ans ou 20 ans bii taxawaay lañ ci am mën naa wax ne sax même tournant bi peut-être le fait que nawetaan amul ñu dem ak suñuy fonds propres je dis que suñuy fonds propres mais liñ daan def at yi weesu si biir ASC Bokk Jom moo ëpp téeméeri junni yoon par at liñ def si tournant bi donc du lay xam ne nii tey la am y a des témoins qui sont là ñi xam ne ñoom ñoo nekkoon ak ASC Bokk Jom xam ne ñu doon doxee mais c'est sûr que c'est certain que liñ daan def peut-être 2 ans yi moom moo amul nawet peut-être 2023 2022 mais liñ def 2021 2020 2018 2000 ainsi de suite moo ëpp téeméeri junni yoon liñ def pour les jeunes de l'ASC Bokk Jom en 2022 et 2023 dañoo jël peut-être une partie bi nga xam ne xalaat nañ ne nawetaan amul ñu waxtaan ak les jeunes ñu contacté ñu nañu xam nañ ne li nga daan sonné si équipe bi tous les jours di ci def sa doole di ci def sa ñàkk di ci def sa xalaat di ci def sa xam-xam ñu bëggoon tourner un tournoi 100% Bokk Jom ñu doon seen xalaat maa leen amul benn problème on va vous accompagner def tournoi 100% Bokk Jom en tout cas pour répondre à ta question c'est des fonds propres li ma yàlla may ma jiy liggéey ci entreprise bu ma liggéey muy Sonatel leen may fay ci laay génne peut-être sama économie tout ça là pour def ko avec ay fonds propres. ci ces questions aussi am na benn ndaw bu ma laaj ni ma est-ce que monsieur Diop Dia pare na pour créer ay emploi yoo xamante ni en dehors de votre société bi ngay liggéey sax si feneen parce que sa loxo jote na ko ndax neen lu bëri da nga koy nëbbu doo bëgg ku ko wax mais duñ ko wax ñu nit mais dañ ni est-ce que pare nga pour que créer ay emploi ni ko le maire di defee ci yenn entreprise au niveau national. waaw bon peut-être domaine yi bokkul je peux dire que le maire il est dans l'administration. Nous sommes dans le secteur privé. Comme tu le dis, je n'ai pas besoin d'énumérer peut-être en fonction de même dans le secteur des télécoms, que ce soit Sonatel ou bien nos prestataires et nos fournisseurs. En tout cas, je peux te dire que minimum, j'ai pu insérer 7 à 8 personnes mais c'est sûr, ils vont se reconnaître des Khombolois qui viennent de l'aide des stages,
dem xombal waa kii Vienne mu wutal leen liggéey la Sonatel bu seen contrat jeexee ñu boole nag ay prestataires yi nga xam na leen peut-être ñu jël leen ñu kon na fi ba léegi nii am na ay ñoo xam ne nii ils ont des postes de responsabilité au niveau des prestataires yi nga xam ne nii dañ faa nekk c'est peut-être ginnaaw yàlla suñu loxo leen jaar ñun ñoo ci dox ñoo ci wax donc niveau yi nag bokkul nekk ñu dans l'administration nous sommes dans le secteur privé donc mais liñ ci man ñoo koy def pour vraiment jàppale la jeunesse xomboloise. ah merci beaucoup grand loolu ñu bëri xamuñu ko woon kon waa Kër Makor ngeen xam ni seen doom am na ñu bëri ñoo xam te du tudd seen i tur loolu kenn du ko def mais l'essentiel que mooy def na ko te yàlla na ko mën a gën a def bu baax a baax mu dem ba toll ci au nombre de 100 yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ndax vous avez un bon cœur te yéene nga ko waa Kër Makor ñi gis loolu grand bu jógee loolu yaa ngi jeune bu tudd Serigne Mbacké Dia mu ni ma dama bëggoon nga laajal ma grand bi nan la mën a def nan la def ba am confiance des jeunes Kër Makor di yëpp quoi te gis ni am na ci ay ndaw yoo xam te ne ay conseillers municipaux la ñu ngi foofu am na ci jeunes yoo xam ne bokku leen sax maanaam jëmuwaay ci wàllum politique boo xoolee au niveau national ñu gis ñoom ñëpp yéen a ngi àndandoo maanaam nan nga mën a def ba am confiance boobu ci ndaw ñi quoi. waaw bon ñun dañ ne avant tout Kër Makor lañ dëkk ñu màgg fa donc même responsabilité bu man di am dans ce monde là dans notre entreprise bu fa nekkee kilifa ainsi de suite foofu lay yem bu ñëwaatee Kër Makor day mel na ñun peut-être ñu liggéeyuñ sax man ñëwaatee Kër Makor man à chaque week-end bu ñëwee Kër Makor damay génn toog ak sama tànk toogandoog booy yi di naan ataaya ñu ñëw suma kër may dem di leen seeti donc ça fait des années ñu koy def di footballandoo dem man amul fii terrain presque xombal yëpp football naa fa léegi sama koy football donc di ànd ak ñoom di dem terrain Magadan di football di ànd ak ñoom di dem terrain Espoir di football di dem terrain Mbandama di football di ñëw terrain Plateau ainsi de suite donc en tout cas mu am benn ànd boo xam ne nii ñoo ngi koy ànd ak ñoom sa xooluñu kii mag la xooluñ ci kii xale la xooluñ ci ba xam man maa leen mag wala ñoom ñoo mag xooluñu ba xam ñoo ngi liggéey wala keneen liggéeyal l'essentiel mooy ñu ñëpp ñoo bokk Kër Makor ay frères lan entre ñun ay frères sœurs lan ak jigéen ñi donc ñu ne lépp loo xam ne nii ñun dañ ko war a def dañ ko war a def avec modestie avec simplicité parce que lépp nit ki moom may wax toujours moom peut-être mën nga nekk si benn structure wala dara peut-être mën nga fa am yenn ndomba yi peut-être war a xam mais fi nga juddoo fi nga yoroo fi nga màggee nit ñi xam yow dee sa démb ak sa bërki dem ni nga doon doxee ni nga doon demee ainsi de suite quoi fi nga nekkee xale peut-être am na yu bëri yoo xam ne nii def nga ko yoo xam ne nii peut-être yow xamoo ko sax mënoo koo mën a fàttaliku donc tout ça là foofu boo fa delloo mënoo leen jaay dara donc li la war foofu mooy vraiment wàcce sa bopp ba toll ak ñoom du question sax wàcce sa bopp mais da ngeen tolloo donc tolloo boobu ngeen tolloo nag moo tax yi ngeen war di ànd diisoo ñu waxtaan di naan loo ataay di demandé te ainsi de suite parce que yéen a bokk koñ yéen a bokk dëkk donc ci loolu la ñuy dox biir Kër Makor moo tax vraiment on a d'excellentes relations ak tout le quartier ñi nga xam ne ni entre ñoom si élection municipale yi am na ñoom benn problème danoo aw fii mais day ñëw sama kër ñuy waxtaan damay def seen kër ñuy waxtaan donc à 95% on a pas en tout cas de difficulté avec tous les jeunes de Kër Makor peut-être am na quelques personnes yoo xam ne peut-être comprendre ko noonu peut-être loolu mënul ñàkk sax si loo gis dans la vie mais en tout cas la majeure partie des jeunes de Kër Makor ñu benn xarma yàlla bu ñu ànd ak politique bu ñu ànd ak politique yëpp chaque jour bi may nekk doo ñëw waxtaan noo di ñëw sama kër may dem seen kër ainsi de suite quoi. macha allah merci beaucoup grand xam naa dañuy dem tuuti ci internet yi nekk ci ñi nga xam ne ñu ngi sànni en direct ku ci mel ni Al Amin Bache mi ngi ñu seetaan mi ngi wax ni mi ngi bëgg ci yow lool grand xam naa ni mi noo ko mais nag ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Moustapha Sall aussi nee na bëgg na ci yow bu baax a baax grand jeu Asikan nee na vous avez commencé depuis longtemps à créer des emplois il a inséré des jeunes dans des entreprises sénégalaises sans tambour ni trompette maanaam loolu tey bu nee nit baax na rek bu ko mbokk yi waxee rek loolu ak cant la te gis na ni Asi moom moo loolu Asikan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax sa commentaire di la jaajëfal di wax ni àdduna nii la doomu xaw ma léegi lañ soxla ñun dañ bëgg doomu xaw ma boo xam te ni da ngay créer emploi ndax ndam ci gis seen bopp apprendre à pêcher au lieu de donner du poisson ñun loolu moo ñu gënal te loolu lañ bëgg loolu lañ gis ci grand bi ku mel ni aussi Ndiaga Kéré mi ngi lay nuyu bu baax di wax ni di la ñaanal suñu borom sàmm la bu baax nee na nit ku baax nga nit ku généreux nga nit ku loyal nga maanaam loolu yëpp c'est des mots yoo xam te ni
ay jeunes Xombolois ñoom ñoo koy wax grand bu jugee ci loolu dama lay laajaat beneen question xam naa ni comme ñu bëri ñu ngi ñuy seetaan te dafay baax aussi question yi nga xam ne am nañ ko avant l'émission su ko defee ñu mën a jàllale yëpp def la tuba jàllale ñu gis ni nan nga def ba collaborer ak le maire ak pendant que le maire nekk maire yooyu yëpp collaboration boobu ñu bëri dañ may wax ni ma nan nga ko mën a gérer. Bon, en tout cas, je profite de l'occasion pour nous, monsieur le maire Maguette Boye. Donc, collaboration, oui, c'était pas compliqué. Parce que nous, nous avons fait comme nous avons toujours, monsieur le maire, moi, je m'ai tout dit. Beaucoup de peut-être génération. Parmi les candidats, il y a en liste pour les élections municipales. Moom laa ci wax ne peut-être moo ci bokkul ñun génération mais man ni ñu collaboré man moom parmi les candidats yi jaaroon sama kër yëpp toujours ku ñëw man dafa am question yu ma lay posé mooy loo bëgg si Xombal ton programme pour Xombal ak nooy def ba réaliser ce programme donc mu nekk quelqu'un koo xam ne vraiment que je respecte beaucoup à chaque fois que je l'appelle je lui dis monsieur le maire moom rarement lay jaar sama tour li ma di chef de centre. macha allah donc muy nekk un respect mutuel. bi loolu amee. il m'a demandé sama adresse mail. je la donné mu jox sama adresse mail. il m'a envoyé tous ces documents yi nga xam ne nii mooy son projet. pour Xombal avant l'élection même municipale. et j'ai pris le temps dem toog sama bureau à Saint-Louis na ko ba ma ko liggéey ba pare dinaa ñëw ñu waxtaan. et j'ai pris mon temps. Lire tous les documents qu'il m'a envoyés, pour Xombal, son programme Xombal sur orbite. Lire quoi après, et je l'ai appelé pour lui dire je suis prêt. Maintenant, il faut que nous t'en j'ai des questions complémentaires. Jour où ça me dit quoi, parce que 7 h du matin, donc, Almer le jugé de pareil, on a 7 h, donc on est resté de 7 h parce que jusqu'à midi. Et j'ai posé toutes mes questions, je fan la mën a jëlee son programme nan la nam ko Xombal tout ça là après mu tontu ma bu nekk ay questions yu claires mu leer sama bopp et ma def sama analyse personnelle je suis un intellectuel xool ne parmi les candidats du question kii laa xamanteel bu doon xool ku ma xamanteel rek du ma ànd ak moom parce que parmi les candidats mën naa laa jugé na moom rek laa ci xamul woon am na ñoo xam ne ñoo bokkoon classe am na ñoo xam ne nii ñoo bokk génération dañ doon déggal téléphone moom daaw ñu déggal téléphone def ñu def dara donc parmi les candidats moom rek laa ci miinu mais man en âme et conscience ma xool def sama analyse xam ne waxuma il était le meilleur profil mais il était le seul profil sax laay wax pour dire la vérité man sama âme et conscience il était le seul profil parmi les candidats mu mënoon yóbbu Xombal si li mu ko bëggee mooy si boor bi c'est bon aujourd'hui on ne le regrette pas hein. Moi je le dis hein. On l'a accompagné mais on ne le regrette pas parce que pourquoi on ne le regrette pas il a un bilan positif en ce moment man li may gis nii parce que bu dëgg jotee dañ koy waxante le ubbi tey jàng tey ñu def pendant 2 ans c'est un bilan positif bu ñu jëlee la digitalisation ou bien l'informatisation de l'état civil c'est un bilan positif. te loolu gis nañu ne du solo bu baax a baax a baax. La création du site web am woon fii c'est un bilan positif. Stade bi muy tabax perte def na 2 ans mais bu paree ça sera l'un des bilans yi nga xam ne nii mën na cee appuyer l'un des bilans les plus positifs bu nga xam ne nii un maire de la commune moo koy def. waaw man dégg naa ci waxam la dernière fois mu wax ci biir këram ni amul benn commune boo xam te ni engagé un stade de 400 millions boo xam te ni lenn nu maire yi dugg ci loolu say fonds propres moom moo ci. gis nga Cheikh Amadou ñun yàlla def peut-être ñu génn tuuti dem yeneen dëkk. Man bi ñuy def réunion pour le stade de Xombal dama ñëw tànn ak gars yi di si déparé mais c'est un projet ambitieux bu tax un projet ambitieux regarde aujourd'hui yow mi nekk si sport à part les capitales régionales Mbour moo ci teg ba kan moo am stade boobu gazon synthétique au Sénégal fii amul Mbacké ñoo ngi doog a am Mbacké ñoo ngi raw si expert téeméer bi yoon Bambey c'est en construction Tivaouane c'est en construction donc dëkk yu bëri Richard-Toll amuñu Dagana amuñu donc c'est pour dire que projet yooyu bu ko nit tënkee du projet bu simple donc ça sera un bilan positif
effectivement. en tout cas relation boobu la am ak moom relation te bëgg xombal la bëgg xombal relation de travail la relation de grand frère la. Est-ce que vous êtes prêt ci podium de l'excellence bi nga xam ne mi ngi bientôt ci dans quelques mois nga accompagner ci le maire. Oui. Ak seen conseil de quartier wala personnellement. waaw les deux je peux dire les deux donc depuis 2 ou 3 ans ñoo ngi assisté si podium de l'excellence première année bi ma ci assisté boobu peut-être sama doom moo fa nekkoon donc ma ñëw moo taxoon ma ñëw après au fur et à mesure muy dem la comprendre comment ça se passe le podium de l'excellence mu nekk loo xam ne nii képp kuy xombal laa da ko war a defal parce que boo jëlee les meilleurs élèves di leen primé day permettre yeneen élèves yi nga xam ne ñoo nekkoon fi jëloon 2e 3e wala ñi nga xam ne nii peut-être bokkoon ci les meilleurs élèves def le tout pour mën a am neexal boobu donc on est prêt comme man man képp xombal waa boo xam ne nii vraiment pare nga pour le développement de xombal ñun on est prêt pour t'accompagner suñu doole suñu xam-xam ainsi de suite ak lu mu mën daal vraiment mën nañu ko cee def quoi. Merci beaucoup grand am na beneen internaute bu ñu posé question mu wax ni est-ce que avez-vous réellement un engagement politique au niveau départemental ndax pare nga pour dugg ci langue politique yi au niveau départemental ndax dañ gis ni ñi fa nekk ñëpp tey say naw la lan bu dee am njàng ëppale wu la bu dee parcours ëppale wu la ko bu dee aussi mbooloo macha allah am na ñu commencé di topp ci sa ginnaaw ndax pare nga pour dugg ci langue boobu. bon Cheikh Ahmadou Bamba xam nga politique moom mooy servir sa dëkk ñun en ce moment on fait la politique parce que ñoo ngi ne dañu bëgg a servir Khombole ñoo ngi ne dañoo bëgg a servir Kër Makottu mais boo bëggee servir Khombole wala nga bëgg a servir Kër Makottu à un certain moment à un certain niveau il faut que nga avancé daal tamit ñaan nañ yàlla avancé au niveau départemental ñaan nañ yàlla avancé au niveau national waaw donc pour que vraiment ñi nga xam ne nii bëgg nañ ko pour Kër Makottu ñi nga xam ne bëgg nañ ko pour Khombole mu nekk loo xam ne nii dañ koy mën a yóbbu parce que en ce moment comme ni ma lay wax nii peut-être on y va avec nos propres moyens wala suñuy connaissance autre chose là mais aujourd'hui si on connaît un ministre ou un président de la République wala ainsi de suite wala une personnalité boo xam ne nii c'est un DG qui peut nous prendre 2 ou 3 personnes mais pourquoi pas. Effectivement c'est ça. Donc engagement politique moom boo ñu duggee da ngay dem rek. donc que ça soit communal mu nekk quartier wala départemental wala national donc objectif la objectif boobu lañ am comme toutes les personnes yu nekk si politique que ñu avancé ci pourquoi pas mu nekk yàlla xam d'ici 1 mois 1 an ainsi de suite en tout cas dañuy jël sunu agenda dox ji ba nga xam ne peut-être loolu dinañ ci egsi quoi incha allah. merci beaucoup grand ñu gisaat ni boo xoolee leader yi fi nekk yëpp mooy ñi nga xam ñoo demoon ci langue politique yi ci pendant les élections législatives pendant les municipales autant pour moi ñu gis ni ñu leader yëpp à part ñoom yow yaay révélation bi tey loolu lan nga ci xalaat ndax nit ñi ñu la koy kii quoi ndax da nga koy nangu wala doo ko nangoogul léegi. révélation boobu ndax dañu gis ni da nga posé ay actes yoo xam te man dama koy magnifier gis nañ ni nga indi benn wifi may ko waa Kër Makottu gis nañ ko aussi nga créé foofu benn espace boo xam te ni espace d'épanouissement la maanaam da ngay ñëw toog foo waxtaan kaf rey ba pare ñibbi est-ce que pare ngeen espace boobu nga am loo fa instauré pour que mu am benn revenu bu jógee foofu di ñëw ci yow wala buy dem ci conseil de quartier bi. on y pense parce que je ne peux pas dire révélation peut-être xam nga bu la gars yi gisee nga def un engagement politique ci la ñuy doog a xam ne peut-être action yu bëri nit ki doon na ko def mais bu yàlla deful woon peut-être ma discuté woon avec le maire pour ñu accompagner woon ko pour sur les conseils sur les élections municipales ñu bëri doon ma xam peut-être mais comme je dis depuis des années activités yi nga xam ne ñoo koy def pour Kër Makottu waa Kër Makottu xam na ne ñoo koy def boobu léegi kon je ne peux pas dire que mu nekk de révélation la danoo ñëw indi suñu participation pour Khombole donc yàlla def mu tënanteg élection municipale ki ñu jàppale woon yàlla def ko mu nekk maire de Khombole peut-être moo tax nit ñi yaakaar ko c'est une révélation mais loo xam ne nii yàgg na si ñun ñoo ko doon def pour suñu quartier quoi. ah par rapport ak espace bi d'épanouissement bi nga def foofu ndax pare ngeen pour am loo fa def loo xam te ni dafay am benn revenu bu jógee ci foofu di ñëw ci conseil de quartier wala ci yow. bon pas conseil de quartier nii pour moi mais ñoo ngi ci doon xalaat en dehors même de Kër Makottu on avait réfléchi au niveau communal comment faire pour espace yi nga xam ne nii mooy espace en des espaces de Gandiol yooyu comment on peut faire pour gars yi mën ko utiliser. tout
Toubatoul l'a réussi. Moi, j'ai discuté avec Ahmed Dieye, maire de la commune de Toubatoul. Ñu koy nuyu de passage monsieur le maire. ñu koy nuyu mu nekk koo xam ne vraiment c'est mon ami on discute souvent. bi ñu toogee waxtaan dama ne ko la meilleure façon de vulgariser ton espace public là c'est de mettre l'internet. Effectivement. Donc ba mu ko fa defee gis nañ ne vraiment li ko nit ñi fréquenté. Internet am na ay avantages am na ay inconvénients c'est sûr mais ça ne veut pas dire qu'aujourd'hui les espaces publics yi nga xam ne dañ ko fay def 2 points nga fay def fa mettre l'internet ak indi fa commerce ki nga xam ne nii peut-être du nekk koo xam ne nii yow la municipalité wala peut-être man le conseil de quartier de Kër Mokone ñu koy moom mais quelqu'un xam ne nii dafa dëkk si koñ bi man koo entretenir dafa lay permettre sax yow doo defati benn frais moom day ñëw bu dee dafay jaay café mu jaay fa café bu dee dafay jaay ndékki mu jaay fa ndékki donc revenu yi mu fay gañ yooyu yëpp dañ permettre après moom mu entretenir di nettoyer local bi les gens viennent fréquenter ko di jënd foofu di waxtaan mu nekk lieu de fréquentation ñoom ci ñu ngi ciy xalaat kan personne la mën a accompagner pour mu kon commencer faa def fa benn ñu indi fa ay garab peut-être que amul woon ker ainsi de suite quoi avec la municipalité. avec un quartier. ñu ngi yaan bientôt peut-être bu développer am ker yooyu ñu def foofu benn cantine boo xam ne nii ça va permettre que fa nekk di jaay. di jaay di ci am sutura da ciy yor njabootam. en plus nit ñi di ko fréquenter. loolu c'est après on va l'accompagner notre association va l'accompagner pour que mu am les moyens def ce petit commerce. mais merci beaucoup monsieur Diop Dia wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax a baax xam naa dañuy laalaat ñu xoolaat fii tuuti rek ci suñu interview yi saan ndax dañuy bokk ci émission bi Ndiassé Lance mi ngi wax ni merci beaucoup ni quelqu'un qui aime Khombole et qui peut beaucoup aussi amener pour Khombole Moustapha Sall bonne continuation jàmm rek ngay am ndax bis too alaaji avoir une personne comme Adama Diop Dia est une fierté pour la commune merci beaucoup mon frère ci message boobu Maodo Matar Mbaye defaral leen ko micro bi s'il vous plaît xam naa kon moom moo xaw a sori ça va nous servir que moom mu xëcc micro bi baax a baax et merci beaucoup internet ñi ngi leen di wax ni leen képp koo xam te ne am nga question boo xam te ne mën nga nu ko balancer rek boo nu ko balancer incha allah buñ ci jotee rek dinañ ko mën a jàllale grand bu loolu lépp jàllee ñu gisaat am aussi à Kër Mokone ndax pare nga parce que dañu gis ni dans les autres quartiers boole am na benn leadership une fois fu nit di incarné mais tey ñu toog ak bu Kër Mokone ñu gis ni est-ce que yaa ngi waaj wala sa xel mi ngi ci pour que l'autonomisation des femmes maanaam ak te ñu bëri loolu la ñuy wax comme genre sama chéri bi rek la ñuy ñëw créer leen formation ñoom la ñuy former ñoom la ñuy financer est-ce que yow pare nga pour financer ñetti ñi mooy les femmes les jeunes filles et les garçons. waaw. boo gisee ñu def l'association ASEC loolu la parce que comme je l'ai expliqué tout à l'heure doo nekkoon ci conseil de quartier nekkoon ci les 2 ASC ñu xam ne leurs actions sont limitées ñu doon nan créer ASEC on est en train de réfléchir ci activités yi ñu war a def donc les femmes les jeunes bientôt su mois de décembre yi am na activités yoo xam ne bëgg nañ koo def donc xamaguñ exactement lan ak lan lay doon on est en train de réfléchir avec les jeunes et les femmes yi nga xam ne ñoom ñoo composé ASEC nag lan la ñuy def pour ce mois de décembre pour lancer nos activités en tout cas ça sera des activités de formation comme tu l'as dit de sensibilisation de financement de partenariat voilà sur la partie pour les femmes pour les jeunes d'éducation tout cela donc ci dañ ci liggéey doon nañ ci liggéey de façon informelle maa j'étais à Saint-Louis les étudiants yi nga xam ne nii peut-être pas tous les étudiants khombolois mais les étudiants qui sont de Kër Mokone ñoom la ñu accompagner ñoom ñu fa nekk ñëpp mën nañ koo témoigner chaque mois moi je prenais benn 3 heures de temps 4 heures de temps on partait ensemble au resto toog waxtaan ñu sensibiliser leen wax leen xamal leen ne leen fi indi jàng la doon fa dem régulièrement di xool lu manqué ñu jàpp leen ci que ça soit ndox bi nga xam ne daa manqué université bi doon la doon yóbbul que soit sa ticket wala lépp lu mu mën a xam ne ni moom ñoo ko doon def de l'autre côté am na ñeneen ñoo xam ne ni peut-être en fonction de nos moyens que les femmes ñu doon financer ainsi de suite là mais maintenant nous ko formaliser à travers notre association que ñu def ay activités pour le développement et l'émergence de Kër Mokone vraiment on y pense d'ici décembre comment faire des activités yoo xam ne nii day englober la jeunesse les femmes donc tout le monde donc de ce fait après ñi danañ gën a xam vraiment l'association son but et je suis sûr quoi
ah mais merci beaucoup là est-ce que aussi pare ngeen pour organiser des journées culturelles journée yoo xamante ni comme day laal ci wàllu culture ci côté yëpp ngeen def ko biir Kër Makor su ko defee am animation de développement du quartier ni ma ko mën a waxee am quoi est-ce que loolu yaa ngi koy préparé ci en même temps ci activité bi nga préparé ci décembre bi. si ci loolu la ñuy wax lay waxtaan nii on y pense à faire 48 heures ou 72 heures de la sec donc boo xam ne ni Kër Makor boo yëpp ñoo koy composé parce que avant tout on a déjà une manifestation vers le 24 décembre mooy là c'est Jakaarlo qui joue sa finale 100% Jakaarlo donc je suis le parrain donc le 24 décembre. Donc dañuy jël ce 24 et le 25 et le 23 décembre pour essayer de faire les 72 heures de la SEC. Donc le programme nag dafa gën ko mais il y aura un programme boo xam ne nii ça va parler de sport culture financement tout ça donc mu englobé lépp loo xam ne nii développement de Kër Makor lay doon. Mais merci beaucoup grand ba léegi ñu dikkaat tuuti ci internet yi ndax dafay baax ndax ñoom li ñuy wax nga koy dégg ñu ngi nuyu aussi bu baax Cheikh Ndiaye mi nga xam ni aussi mën naa ni le président de l'AMERC c'est pas ba xam mais ñu ngi koy ñaanal daal yàlla na ko yàlla jàppale bu baax Cheikh quelqu'un boo xam te ni muy jeune boo xam te ni man je le respecte beaucoup parce que dama gis ni engagement bi mu am ci Xombol te li mu wax sànq dafa transcender les partis politiques ñu topp ci ginnaaw grand frère am aussi koo xamante ni référence la ko def kon Cheikh mi ngi lay nuyu baax a baax mi ngi lay nuyu di la wax de grand jardin grand ñu wax ma ni ma à Touba Mbacké sécurité Sonatel bu Touba musul am wifi mais grâce à vous le wifi bi nga fa ñëwee le wifi am maanaam innovation la ndax loolu loo ciy wax parce que kii wax lii peut-être am na yow loo xamante ni xam na ko ci yow lu mu wax mi ngi tudd Moustapha Sall. waaw bon ñoo ngi koy nuyu du nuyu Moustapha Sall mu nekk suñu collaborateur du nuyu Lassana Niass boobu moom bu ñu waxee noonu tamit mu nekk suñu collaborateur bon li ñu war rek lañ def parce que bon xam nga adduna day avancé donc dañoo nekkoon ci benn technologie boo xam ne nii fixe kese la woon amul internet donc ñoom ñu nekkoon amoon ay téléphones yoo xam ne nii fixe kese la woon donc si des technologies avancées donc l'idéal mooy ñu ànd ak la technologie avancée ak ñoom donc dire que ce sont tous des vigiles qui sont là mais des vigiles qui ont besoin d'épanouissement donc sur ce on a pris le point à Touba à Xombol fii ñu nekk tamit Moustapha il est à Xombol donc les zones yi nga xam ne ay vigiles ñoo ngi fa ils ont leur famille tout ça là on a demandé à notre hiérarchie et à notre direction des ressources humaines que mu validé ko et on a mis l'internet plus le fixe sur l'ensemble de nos sites. Voilà. Merci beaucoup. Question pour l'éducation. daf ñu digal léegi est-ce que vous êtes prêts pour que ci góor la meilleure élève de Kër Makor ci soit mu jógee ci podium de l'excellence wala mu jógee aussi ci li nga xam ne ci école yi nga xam ne moo nekk au niveau communal nga récompenser ko est-ce que pare nga pour loolu parce que dañu gis ni xale mooy nekk ëllëg te éducation mooy moom mooy base bi dañ est-ce que pare nga pour accompagner la meilleure élève Kër Makor ndax élèves yi nga xam ne ñi nekk Kër Makor ëllëg ñu am parcours bi nga am nii. Cheikh Amadou Bamba comme ni mu koy expliqué ñoo ngi doon dox ci éducation à travers les étudiants de Kër Makor à travers élèves yi nga xam ne ñu ngi nekk Kër Makor ñoo ngi doon dox comme li ma ko waxee léegi formaliser moom moo des à travers notre association on est en train de réfléchir doon bëgg a def cours de vacances yi sax à la dernière minute mais c'était compliqué parce que on l'a fait individuellement mais bi ñu créé association pour formaliser ko te fekk école tëjji sur nos 72 heures yi ñu bëgg a créer pour la SEC on pense bien à récompenser les jeunes de Kër Makor que ça soit primaire CM secondaire lycée ainsi de suite quoi donc on est en train comme je t'ai expliqué on est en train de réfléchir sur le programme ban la ñuy def exactement pour ces 72 heures là qui seront le 23 le 24 et le 25 décembre activités yi nga xam ne ni moom doon bëgg a def pour Kër Makor on le fera donc ce point là muy un volet comme que tu l'as expliqué mu nekk un volet essentiel l'éducation amul fay comme ni ko le maire di wax rek man je le confirme donc dans une maison s'il y a un cadre de l'administration privée ou publique mën naa wax parce que kër googu yàlla def na fa sutura boo xam ne peut-être le besoin BABA wala immédiat wàcc na leen c'est aujourd'hui ñun ñëpp loolu la ñuy daw les besoins BABA yi nga xam ne ni mënul ñàkk si nit ki donc kon boog lépp loo xam ne nii mën nañ ko sur l'éducation des enfants dinañ ko def en tout cas on est en train de réfléchir
comment les accompagner dinañ ko def incha allah avec notre association. merci beaucoup grand ñu ñëwaat tuuti rek ci bala ñuy demaat sama question di nuyuwaat internet bii nii mi ngi tudd mi ngi insister rek muy tudd Modou Dia Madou Dia mu wax ni vous êtes le réalisateur de Sans pluie toute la population de Kër Makode est derrière vous mu ni est-ce que pare nga pour gën a accompagner waat aussi votre quartier xam nga lii dafay wane ni sa quartier ñi ngi lay bàyyi xel dafay wane ni aussi boo dama koy wax man souvent lu bari boo nekkee ndaw ba dëkk ci dëkk da nga jël sa loxo ko dugal ko ci développement dëkk boobu ànd ko ak responsabilité fi nekk moo gën te yow dañ la gis ci loolu ñu bëggoon nag nga leeral la tuuti Modou Dia li wax ni su ko defee ñu dem ci sama question. de passage di nuyu peut-être papa ñu koy wax Modou Dia peut-être bi di fi jógee comme ni ñu ko waxee rek moom en tout cas ñun Kër Makode la tam man je le dis souvent moi j'ai pas cherché à vivre ailleurs bi yàlla defee peut-être ñu am lu mën a tabaxee kër man dama ne Xombal laa bëgg a dëkk man maa jël sama choix boobu bëgg a dëkk Xombal peut-être mën naa dëkk Dakar mën naa dëkk Thiès ki may liggéey mais man maa jël option dëkk Xombal ba Xombal laa bëgg di wàcc tous les jours ma liggéey ba wàcc ñibbi si Xombal donc fa may liggéey ñëpp xam na Xombal laa dëkk donc loolu day firndeel suñu attachement vers la commune beneen bi mooy ñu dëkk après Xombal ñu dëkk Kër Makode donc ñun lépp loolu man dans la vie Kër Makode moo ñu ko jox parce que li may wax toujours àdduna amul ku ñu defalul mën naa doon nekk xale di dox comme ni ko sama benn grand frère di waxee benn maire mu bëggoon def benn bêtise boo xam ne peut-être mu ne ma indil laago wala benn bêtise boo xam ne nii waroon jàng bañ a jàngi kenn ñëw jël responsabilité bi yóbbu ma sama xaw ma ci dara donc nit ñi defal na la lu bëri dans ta vie sax yëgoo ko donc bu yàlla defee nga dëkk si ab dëkk ñu defal la loo xam ne nii yi nga xam ak yi nga xamul bu yàlla may leen loo xam ne nii war nga ko mën a partager ak waa koñ ba wala waa dëkk ba da nga koo def et j'ai profité de l'occasion pour lancer un appel à tous les cadres de Kër Makode am na yaana et je discute souvent avec ñoom de venir tamit nous accompagner de venir dugal seen loxo si quartier bi de venir dugal seen loxo si Xombal ak tous les cadres qui sont de Xombal de retourner dugal seen loxo ku ne bu dugalee sa loxo sa quartier wala bu dul sa quartier sax ruelle bi nga dëkk bu yàggee Xombal am développement. merci beaucoup grand la grande question nag mooy ñu bëri dañuy xaar ci élection yi ñu jëm échange yi ñu jëm élection présidentielle ndax pare nga pour sóobu ci langue gi ak tey ban leader ban parti ngay jàppale loolu c'est la grande question loolu mooy question émission bi. bon xam nga politique moom ku ci nekk jëm élection présidentielle mënoo cee bay ñàkk a wax élection présidentielle lañ jëm déclaration de candidature la nekk en ce moment mënoo wax ñan ñoo nekk les candidats yàlla def na peut-être man la may wax toujours man benn coalition laa bokk muy Xombal pour le moment benn parti politique laa bokk muy Kër Makode gars yi nekk ci déclaration de candidature ñuy dem xamoo kan mooy nekk candidat wala ku nekkul candidat man dafa am loo xam ne tamit mu baagoon doxee te je le dis souvent du ma dem topp nit ñi topp ko parce que xaw ma fan la jëm avant may soobu sur des élections damay xam ki nga xam ne xalaat na ne il sera candidat ba d'abord parce que tey jii supposons ma ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Faye na moom laa àndal ñu dem ba si biir Cheikh Ahmadou Bamba Faye n'est pas candidat moi je commence par zéro ça c'est vrai donc man en tout cas ce qu'on attend mooy ñu xam les vrais candidats kan ak kan la ñu dem accompagner leen l'essentiel ñun nañ ci Xombal gis intérêt bu ci Xombal gisee intérêt suñu quartier Kër Makode gis ci intérêt donc on va les accompagner ça n'a rien à voir nag avec notre collaboration avec les leaders politiques yi nga xam ne qui sont à Xombal on a d'excellentes relations et on continue je le dis et je maintiens ici le maire de la commune de Xombal on le soutient parce que dañ ko accompagner mu projet présenté ñu un projet Xombal sur orbite ñu am un mandat de 5 ans on le soutient pour que ce projet boobu mu présenté ñu ak tous les moyens ak fu mën di jaar yëpp ñu xool nu ko ciy accompagner pour mu atteindre
son objectif. Mais bokkuñu bon comme je le dis bokkuñu benn parti politique pour le moment. Xombal lan bokk coalition parti politique pour le moment. Mais on accompagne le maire de la commune de Xombal pour atteindre son objectif. Ah mais merci beaucoup grand merci beaucoup xam naa ni ñu bëri ñu ngi suivre ci à travers les réseaux sociaux ñu seetaan ci Facebook ci Twitter ci TikTok ci compte Khombole Link tey yàlla def ñu invité woon sunu grand frère leader responsable politique ma tudde ko la révélation de la politique khomboloise tudde woon naa ko nit jig na ko lool moo ko ci nuyu de passage muy monsieur Abdoulaye Tine bi ma koy tuddee la révélation de la politique khomboloise booba wax dëgg yàlla jëmagul sax ci élection maire tey ñu dem ba yow ñu gis ni yaa ngi def lu rafet gis ni ay ndaw yoo xam ne tey ñu ngi topp ci sa ginnaaw di la ñaanal aussi di la ñaanal di la bàyyi xel ci activité yi ngay mëne ak Kër Macodo tax na ba tey saa boo xëyee woote rek ñëpp wuy si la ndax ci final bi man maa ngi fa woon yàlla def na tey ñu dem ba lu bëri ñu gis ndaw ñi di la ci bàyyi xel di la solliciter di la topp ci réseaux sociaux c'est parce que sa taxawaay moo rafet ñu ngi lay ñaanal bu baax xam naa ni Asikan moom xaw ma loo seq ak moom mais mi ngi jël temps mi ngi bind rek Asi maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu aussi sama maman Assis man mooy sama xarit mooy sama maman c'est une maman boo xam te à chaque fois que man suñu ma invité ci télévision au niveau national daf may woo jox ma ay conseils comporté wul nii solol nii doxeel nii ndax doomu Khombole nga doomu nit ku baax nga parce que boo waxee daan la man maa yar sa yaay kon yow sama sët nga kon maman ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom kàttanal la may la wér bu baax a baax di la wax ni la sa doom moo toog fii tey ma ko waxee di wax parce que waa Khombole ñoo am cër buñ ko jox mu jox leen ko ñu joxal ko kon monsieur Diop Dia loolu dafa nekkoon benn témoignage boo xam te ni man moom ko bëggoon a jàllale ci yow Cheikh Ndiaye aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax Cheikh loolu du dara ñun ñëpp ay ndaw lan fii ñun Khombole bi la ñuy dund xooluñu kii fii la bokk wala kii fee la bokk ku def lu baax ñu wax ko ku organiser lu baax sooñ ci woowee ak sooñ ci woowee yëpp dañ ciy ñëw parce que ñun loolu mooy suñu devoir ñun ñii ñooy suñu référence ñun duñ jéggaan ni di wut feneen référence ñii rek ñooy doy nañu référence kon grand merci beaucoup grand sama avant dernière question xam naa ni émission bi nag mi ngi waaj a jeex dañ la bëggoon a laaj ndax pare nga sa copain moo la ko laaj mais bëgguma tudd turam ndax pare nga ci échéance élection municipale yi ñëw pour nga samp sa ndënd wala da ngay accompagner. comme ni ma ko waxee sànq ñun on a un agenda bi ñu am pour le moment nii mooy structurer notre association lancer aussi bu baax a baax sur notre association préparer nos journées yi nga xam ne moom lañ def mois de décembre et je le répète wax naa ko sànq nii on accompagne parce que man benn kàddu laa am. nit ñëw na sama kër toog naan waxtaan ma ak moom et ma wax ko ne ko ci t'accompagne sans condition. yàlla def ñu def élection municipale. et je suis venu vers ces élection municipale yooyu. je peux dire bon je ne sais rien quoi mais en tout cas je suis venu avec mes propres moyens. à chaque fois que la coalition. gox yu bees bëggoon maa jox dama ne leen non j'ai pas besoin. donc lépp loo xam ne nii participer naa ko si élection municipale bi parce que dama gëm non ki ma àndal war naa mën a defar Khombole donc bu defaree Khombole man defaru ko boppam. mais man defaral na ko samay frères ainsi de suite là. donc ñu ne da nga koy accompagner. puisque da nga koy accompagner on n'a pas besoin moom muy teg dara suñu loxo. donc du carburant du leen lépp loo xam ne nii xalaatoon nañu ñoo ko war a def. pour accompagner ko pour jàppale ko ñoo ko doon def pour jàppale ko pour que vraiment mu gagner les élections. donc sur ce en tout cas comme tu le dis on l'accompagne. on continue à l'accompagner. que jox nañ ko sunu kàddu ñun bu ñu joxee sunu kàddu jox nañ ko pare. donc il est le maire de la commune de Khombole. donc on l'accompagne pour que vraiment moom li nga xam ne nii bëgg na ko Khombole mu réaliser ko. ah mais merci beaucoup mais grand dina bëggoon laaj ci parrainage bi ndax pare nga pour parrainer kenn. waaw loolu moom mënul ñàkk quoi. parce que internet yi ñu ngi koy demandé. non loolu mënul ñàkk comme li ma la wax man dans tous les cas. acteur politique la. acteur développement. citoyen la. ku nekk citoyen di nga parrainer. et je l'ai dit que aujourd'hui affaire yaa ngi avancé au fur et à mesure ñuy avancé ñuy dem dina xam exactement fan la situation bi jëm. donc boobaa nag le moment venu dinañ mën a wax exactement réellement mais comme je l'ai expliqué moi je soutiens le maire de la commune de Khombole. maintenant nag ça ne veut pas dire que je suis de la paire ou autre chose ou bien je suis de Benno Bokk Yaakaar ak
dañoo àndoon liggéey si ay wax c'est un projet muy Khombole sur orbite donc ce projet là est toujours d'actualité donc il a un mandat jusqu'à 2027 mu jumul noonu la donc on va continuer à l'accompagner jusqu'à 2027. Merci beaucoup grand ñu bëri aussi ñi may wax laajaat di wax ni naa la laaj aussi quel est votre secret de la réussite dañ gis ni à chaque fois que soo wootee dara man ci li récemment li ma mujj a fekkee macha allah je touche du bois li ma mujj a fekkee mooy final bi nga xam ni mooy 100% Kër Makoda bi tellement que li fa nekkoon ak maanaam enjeu bi mu amoon ak sportivité bi ñu fi gis ak aussi volonté bi gis yéen i taxaw ak taxawaay bi nga taxaw ak say proches say collaborateurs ñëpp ñëw sa famille aussi ñu gis leen la famille de Diop Dia lan moo waral loolu quoi. parce que dafa am lu am importance dans le management mooy yow buñ la jiitalee doo jël lépp da ngay délégué da nga naan par exemple Cheikh Ahmadou Bamba Faye mën na lii nga jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Faye na la directrice Fatou Dieng mën na lii jox ko donc ñun noonu la ñuy doxee donc dans toutes nos activités yi nga xam ne moom la ñuy dem même si on est coordonnateur ou acteur c'est pas ñun ñooy décider dañuy toog waxtaan ak nit ñi nga xam ne ñoom la ko seqal ku ne wax sa xalaat ñu xool ku ne lim mane ñu jox ko bu dee Cheikh Ahmadou Bamba dafa mën a si final bi ñuy organisé moom moo mën a gérer ak son sonorisation ñu ne ko dama lijjanti ko bu dee moom moo mën a xam ki ñuy defaree moyens ñu ne ko dama bëgg boo keneen moo xam ki nga xam ne nii laay t-shirt da nga koy defee ñu ne ko demal kooku quoi ñun donc loolu la ñuy doxee ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal ak waa Kër Makoda de ce fait moi je peux vous dire que final 100% bokk jom mënuma laa sax fan lañ jënd moyens yi. Ah bon pourtant nag tey ñu bëri dañ jàpp ni yaa floqué mooy yaa jënd mooy yaa jënd trophée bi yëpp teg ko parce que man mii personnellement loolu laa jàpp. ah non mënuma laa sax fan lañ jënd mooy yi mënuma laa wax fan lañ jëndee trophée bi t-shirt yi la même chose mënuma la cee wax organisation bi léegi lii la demee tout juste qu'on a discuté on m'a dit nangam la j'ai donné. mais gis na ni aussi le jour ji plus de 750 000 yoo xam te ni dépensé woon nga ko ci tournoi boobu. waaw ñu bëri nee na y a quelque chose derrière. non non loolu nit ñi dañuy wax rek quoi xam nga quelque chose derrière moom amul man je n'ai personne derrière. si rajo laay waxee si télé laay waxee nañ suñu la amul kenn ku nekk derrière moi. kenn yëkkatuwul. jox ma xaalisam dama def ko si say activités. donc je pars avec mes fonds propres li ma yàlla may. ma ciy liggéey bu weer dee ma joxe leen li sama jaboot leen li ma ci mën a dimbali ma dimbali leen li des ma denc ko. bu amee organisation bu dee mat na li ma yor. ma jël ko. bu matul ma lu woo samay collègues. ne leen lebal leen ma wala dara ñu lebal ma koroog may am ma fay leen. waaw mais dañ gis loolu ci Khombole ñu bëri bu ñu amee seen activité dañuy woo seen i collègues seen i proches wax leen am na activité temps pour que ñoom ñu mën a ñëw def benn participation nekkul nag bor boo xam te ne da ngeen koy seetal mais loo xam te ni da ngeen koy puusante la. li monsieur le maire naan ndab lu baax da nga koy buuxante. ndax loolu yaa ngi koy def wala defagoo ko. au niveau communal. non non pas du tout quoi donc en tout cas les gosses nga xam ne ñoom ñooy organiser les manifestations. pour leen bàyyi les organisations ils ont mis tout juste des invitations. Ils ont mis des invitations à l'ensemble des autorités, le maire de la commune de Khombole. Ils ont mis des invitations au maire Abdoulaye Tine, si je ne me trompe pas, parce que moi, je tiré pour me envoyer. Ils ont mis des invitations au maire Modou Lamine Gueye, à Dr Diagne Pastef, à d'autres autorités qui ont fait Khombole. Mais pas des soutiens autre chose là. Donc, comme je l'ai expliqué, en tout cas, pour le moment, jusqu'à présent, on parle, peut-être, il y a beaucoup de manifestations qui ont dépassé par rapport par rapport à ñun li nga xam ne yàlla wërsëgal na ko fi suñu doole yam donc foofu la ñuy engagé woo pour dem fa mais je le répète tamit moo la waxoon ci Amadou Bamba certes on a dit 750 000 mais je te dis que boo ko jox ci doon def ëpp na loolu. ah mais macha allah grand bay nee leen nee na nit ku baax nga nee na nit ku baax nga nit ku baax nga daf ko répété ndax bon peut-être baaxaay yi ci activités yi la wala dafa am ay relations yow seq ak muy personnel parce que dañu gis ni mbay loo xel rek moom da ciy teew. waaw mbay comme je l'ai dit am nga nit ki li gën a am importance moo yëg nit mbay yàgg ñoo xamante mais man na ne démb la woon entre les deux parents parce que sama maam man boo gisee Ndingler la juddoo te dëkk mooy Koddu Ngok mooy fi jur sama yaay Ndingler la bokk sama papa une partie de ses amis yëpp Ndingler la nekkoon boo xooloon ay ñoom Ba kii Sène Diaw de Sène ak ñu bëri ñoo xam ne nii même sax bi mu nekkee au niveau de Serek doon liggéey. ñu doon wut liggéey Khombole ñu bëri zone boobu lañ doon yóbbaale. donc mu nekkoon loo xam ne nii sa papa am fa turandoo. muy Ndingler muy Moussa Dieng
donc boobu la nga xamante depuis quelque temps ñuy fàttaliku les relations yi nga xam ne parents yi doon nañ ko am loolu la vraiment mu nekk tamit nit ku baax di bu ñëwee xombal parfois mu jaar suñu kër tool waxtaan comme ñeneen ñu fay jaare parfois de temps en temps tamit ñu woo ko ñu seetante ay WhatsApp di waxtaan ainsi de suite yàlla def bu amee tamit ñëwee Thiès wala feneen tamit jaar suñu bureau waxtaan ñu ñëwee noonu loolu lañ seet vraiment du leen loo xam ne nii ñoo ngi koy jox wala dara en tout moom dafa nekk nit ku baax nit ku yëg nit ku vraiment ku jox bopp wala ku jox respect nit ñi en plus comme li mu koy waxee rek ku bëgg waayam bëgg ko xam naa loolu la quoi mais vraiment amul leneen loo xam ne ni kii waaw loolu c'est vrai Mbaye moom ku bëgg waaye mu bëgg la Mbaye ñu ngi lay nuyu baax di la jaajëfal xam naa grand émission bi nag yaakaar naa ne 5 minutes moo dese mais damay may tuuti rek ma ñëwaat ci suñu partenaires yi xam ni ñoom ñii ñoo tax tey suñu émission bi tey ñu mën a am connexion malgré que yaa ngi nekk DG Orange di la ñaanal lu baax suñu borom yokk promotion yi baax a baax ba xombal bénéficié wu Kër Macotte bénéficié wu yu baax a baax di nuyu bu baax a baax di jaajëfal Al Amine Bache sunu frère El Hadji moom moo ko jiite di wax ni ku bëgg bâche bu rafet bâche bu taaru bâche bu am clim am tapis rouge am tapis noir am tapis gris bâche bu am climatiseur bâche boo xamante ni maanaam ku ca daagu rek muy jàngkat wala takkatu wala takkatu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam wala jigéen ñi nga xam ne dañuy def seen yëfu bopp sax ni ko enetan bi sax yooyu yëpp sax tey ku ko bëgg a def rek boo woowee Al Amine Bache dina la ci jàppale bu baax a baax numéro téléphone mi ngi nekk 77 319 86 88 70 761 83 21 yéen ñi nga xam ne yéen nekk xombal link dañ ko ubbi pour doomu xombal yëpp pour képp koo xam ne da nga nekk secteur formel ak secteur informel yëpp ñu ngi lay tàllal suñu loxo jox ni fii kenn moomu ko defuñu partenaire gagnant-gagnant li ñuy def mooy fexe ba doomu xombal am plus de visibilité yokk bu baax a baax suñu borom cëral ñëpp ñu mën a wane li nga xam ne da ngeen koy def mécanicien bi sax naskatu kii defar bouton fil bouton sax bu ñëwee sax ñun ñu collaborer ak ñu ubbil nañ ñëpp bunt yëpp di ci teg di nuyu Al Amine Bisou Maguette Niang xam naa Fatou yàlla def na sax xaali gay moom nee na le fait que Maguette Niang ñëw nekk partenaire xombal link moom nee na dina nekk partenaire xombal link parce que moom or lay jaay le fait que ñu am Al Amine Bisou ndax ñu bëri dañu wax ni ma Al Amine dafa nekk partenaire officiel mais dama ci sant yàlla ndax tudd Cheikh Ahmadou Bamba que am concept émission cëslaay li ci xombal yàlla def ma bokk njabootu Cheikh Ahmadou Bamba tey am ñaari partenaires yu njëkk yoo xam te ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk yaa ngi jël sa tur sa entreprise tudd ko Al Amine loolu am na lu muy wane benn exemple boo xam daf ko wane maanaam collaboration ak benn coloration maanaam spirituelle bu am suñu diggante yi di wax na nga ko gën a rafetal bu baax a baax parce que lii rek la mooy xombal ndax xombal ñaar ñoom ñoo tënk xombal ci lépp muy waa kër Serigne Mansour Sy ak waa kër Serigne Mbacké Madina ñoom ñaar boo leen mooy léppi xombal lépp xombal ñoo woon kon Al Amine Bisou ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la jaajëfal di wax ni collaboration yi kontaan naa ci tey participé na lu bare xaalis bari la ñu envoyé ci surtout xombal link bi pour que ñu mën a gën a dérouler suñu émission def ko ci ndax dañ xam ne invité bu toll nii boo ko amee war nga fexe ba connexion bi stable nga am ko parce que kii buy wax xombal képp koy déglu kon Al Amine Bisou mi ngi defar ay jaaro yu rafet di jaay aussi ay plaqué di jaay or nekk nag ci Sandaga numéro téléphone am nekk 78 475 80 31 76 945 53 45 mais nag xaalis nee na mi ngi ñëw màgget kon nañ leen ko préparé wax grand quel est votre dernier mot. Cheikh Ahmadou Bamba peut-être di leen remercier bu baax a baax si invitation bi comme moo nekk deuxième émission bi vraiment nga tànn ci ba xam ne yeneen xombal waa yu fi nekk donc mën nañ leen tànn donc def pour jaajëfal la. di remercier la directrice de Xombal Link Fatou Dieng Fall mi nga xam ne tamit facilité na ko mën nga ñoo bëgg invité mu refusé ko donc facilité nañ ko parce que émission bi vraiment on a fait dans les règles d'art di remercier notre famille di nuyu bu baax sama goro mère Assis di ko ñaanal gudd fan wér gu yaram di nuyu ma belle famille Assis ma femme Monina toute la note de la famille Dia du nuyu waa Kër Macotte bu baax et les jeunes de la SEC les femmes tout ça di leen nuyu bu baax di leen vraiment di leen jaajëfal di leen wax collaboration bi vraiment kontaan nañ ci nañ continuer l'objectif mooy le développement de Kër Macotte l'objectif mooy l'émergence de Kër Macotte c'est yaakaar nañ ne fii ak 1 an 2 ans nit ñi daan gis ne Kër Macotte émergent na. merci beaucoup grand merci beaucoup xam naa Moustapha Sall doyul ci yow mi ngi ñuy jox ay révélations yu bari xam naa Moustapha
grand bi wax dëgg yàlla loo wax ci moom rek xam nañ ko mii may wax naa ma yow yaa njëkk def jàkk biir Sonatel Touba Mbacké nee na def ca clip def ca ay moquette waaw ñu ngi lay jaajëfal yal na la Cheikh Ahmadou Bamba fay yal na la l'islam fay bu baax a baax kon nag lii moo nekkoon émission Thiès-Live nekkoon numéro 2 de l'émission ñun amoon invité comme Diop Dia nekk un responsable politique fii ci Xombol dëkk ci Kër Makodou ñu kontaan lool ci dalal gi la dalal di ñaan yàlla def jàmm nag bu baax a baax a baax ci Xombol yàlla def jàmm aussi ci Kër Makodou gi nga jógee ñu fekk suñu fii ci Xombol link et puis di la wax ni la fàjjee xam naa suñu mënee am suñu kaye bi rek ñu am ko ndax dañu bëgg à chaque fois émission bu ñu def collaboration bu ñu def ak nit rek ñu jox ko bic su ko defee ñu mën a définir ni mu ko bëggee su ko defee après ñu entamé procédure bi kon grand ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal internet yi ñuy seetaan yëpp Moustapha ñu ngi lay béggee bu baax grand bi nee na xolam sedd na ci yow lool ak Ndiasse Lass ñuy wax rek donc ñu naan vous êtes un responsable très honnête il ne dit jamais ce qu'il ne faut pas faire c'est d'une importance capitale macha allah à vous le grand kon nag grand kaye bàyyi noonu ñu lii innovation la ci Xombol dañuy bëgg li ñuy gis ci les grandes télévisions au niveau national ñu koy gis ci Xombol bi su ko defee ñu xam ni monsieur Adama Diop Dia responsable politique moom moo taxaw jël bi di bind kon nag ñu ngi jaajëfal ñëpp yal na yàlla def jàmm ak salaam jërë ngeen jëf. yaa ngi def xale yi xool sedd ci naan waaw góor yee kontaan gis naa seen taxawaay def leen leen ragal waaw góor yee kontaan yéen a ngi kër kër yi liggéey di ko matal waaw góor yéen man def naa nañu leen yombalal liggéey jàmbatal te gunge leen yaakaar naa wow, oh, yeah,